asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañu ma mi ñoo ñëwaat ak yéen di leen nuyu di leen ziar sama mbokk internet yi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw tey nag dañoo fas yéene ñëwaat ak yéen ak beneen recette fas yéene leen présenté sunu cu yàpp waaw léegi nag dama teg sama diwlin nii waaw mu tàng parce que man bëgguma diwlin moom en général bëgguma mu sànq damay bëgg rek mu tàng su tàngee après ma rëcc lawal def cu yàpp lañu fas yéene togg tey bu am carotte ak pomme de terre ak pataas daal lañ leen fas yéene won ko lësi nañ ci ndawal léegi dañuy fas yéene sànni tuuti xorom xorom moom mooy jiit ci lépp léegi nañu fas yéene yëngal ko ñu ko yëngalee ba mu maase ñu daal di koy ub nag ba ci kanam su feree après ñu soog a def suñu tamaate ci kanam tuuti ñu ñëwaat ak yéen waaw ñun ñoo ñëwaat ak yéen ci suñu nokkos nag léegi suñu nokkos ñu seere ngi ni am na laaj am na poivron vert ak rouge am na kaani am na laurier am na oignon vert am na coriandre tuuti am na kaani tëmbal bi kaani bi benn doom waaw am na sama saf-safal am na paprika am na herbe verte bi waaw def naa ci laurier waaw ak samay fii def muy noonu yëpp a ngi si biir léegi moom laay fas yéene ñëw mixé ko def ko sama nokkos léegi muy noonu su ndawal la noonu léegi dama ciy def tuuti nokkos bu ma dëbboon léegi moom laa ci sànni tuuti après def ci tamaate bi moom laa ko ci def daal di ko yëngal après sotti ci tamaate bi tam def naa ñetti kuddu tamaate ñetti kuddu léegi moom laa def yëngal ko ni bàyyi ko ci kanam ba mu fer ma soog a ñuulu tuuti ndawal bi ñor après ma def légume bi waaw ñu ñoo ñëwaat ak yéen léegi nag suñu tamaate fer na léegi damay fas yéene ñulub luy ñoral ndawal moom presque ñor na léegi lu koy ñoral carotte bi ak pomme de terre bi ak pataas bi léegi damay ñulub bu yem rek tuuti ndox rek laa ciy def lii doy na ma ci kanam tuuti ma ñëw ak yéen léegi maa ñëw ak yéen nii ñu fas yéene def nag sama pomme de terre ak sama carotte waaw def ci sama soble nii noonu chou à la sénégalaise def ci sama soble def ci sama nokkos bi ma dëbboon mu ngi nii moom laa ciy def nii daal di yëngal ci kanam tuuti comme que pataas dafa gaaw a ñor moom laa ci mujjee def ci kanam tuuti ma ñëw fekk li gën a ñor ma def ci pataas sinon dafay seey waaw ñu ñëwaat ak yéen léegi ak seen ak waa waañu ma mi waaw léegi maa ngi fas yéene teg ni sama ñànkata léegi après may suur sama ceeb parce que fay naa ko ci micro-ondes ba pare léegi may fas yéene suur ñànkata bi léegi sànni naa ci xorom tuur naa kii bi léegi ma fas yéene ci def diwlin tuuti pour mu bañ a kole tuuti rek ok léegi ñu fas yéene wàññi ko bi nag ba mu sës waaw ci kanam tuuti ñànk teg moom gaaw na incha allah léegi rek ñu ñëwal yéen léegi damay fas yéene ñu def sama pataas bi laa ciy def léegi ni parce que dafa gaaw a ñor moom sinon dafay seey bu ma ko ci defoon ak pomme de terre bi ak carotte bi léegi bii mën naa ko ci def ñu bàyyi ko ci ñu ba ci kanam léegi rek incha allah waaw mu ngi noonu suñu pataas bi presque ñor na léegi dama ciy sànni tuuti vinaigre rek tuuti vinaigre waaw sàppali naa ko naaj sama saf-safal sama guu daal maanaam neex na ma nii waaw tunaa ko daal tunaa ko waaw léegi nag ñu xaar tuuti ñu ñànk teg ñor ñu ñëw yàkkal leen seen cu
ay ca waa waañu mami ñu ñëw ak yéen nii nag doon leen wax ne macha allah sunu cuu pare na waa jaar na yoon mi ngi noonu waaw sunu ñànkatam pare na sunu soos pare na waa liñ ci soxla woon yëpp jox nañ ko macha allah jaar na fa mu daan jaar waaw leen wax nag bu leen fàtte di abonné di aimer di partage sunu chaîne YouTube waa waañu mami waaw di leen jaajëfal yéen ñëpp nag waaw ku bëgg lii rek mën nga jaar fi ma jaaroon incha allah bu soobee yàlla kontaan nañ ci yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp jërë ngeen jëf